Idrissa Seck va déclarer sa candidature et quitter le CESE, Conseil économique, social et environnemental. ginnaaw bi nga xamee ne le 27 mars bële passé dafa fas yéene woon def benn conférence de presse wax lu jëm ci wàllu candidature am ci présidentielle bi mu demee ba ca cappaandaw da ko fomm mujj ko def loolu nag la fas yéene taxawal ci àjjuma ji ci 16h foofule ca Thiès à 70 kilomètres de Dakar. Que va-t-il faire, que va-t-il dire, lan la fay wax lan la fay def loolu waa ECHO nee nañ ñoom xam nañ ci dara ndax waa ECHO nee nañ lii kat occasion la ngir moom Idrissa Seck mu démissionné ci présidence du conseil économique, social et environnemental leeral li nga xam ne mooy yéeneem ci élection présidentielle 2024 yi di ñëw ndax ku ne xam na ni Idrissa Seck day démissionné te bu démissionné moom mi nga xam moom mooy ex maire de Thiès ginnaaw bi démissionné foofee ci conseil économique, environnemental, social et environnemental li gën a yéeme mooy moom bu boobaa du moom dong mooy dem ndax ku mel ni Yankoba Diattara ak Ali Saleh bu gouvernement bi dañuy ànd ak moom ci génn boobule. lii nag kon dina tax kii di président de la république dina jëlaat ay matuwaay xool nu muy joyante ba ut kenn koo xam ne moom lay teg foofee ca CESE mooy conseil économique, social et environnemental. Mouhamadoul Amine Diop, Mouhalim Info. Diattara devient le directeur de cabinet politique de Idi. Yankoba Diattara mujj gi nekk na directeur cabinet politique de Idi. loolu nekk surprise ci semaine bii nii nga xam ne moom lañ dugg ginnaaw bi nga xam ne moom dañ ko foolee ci vice président de Rewmi moom Yankoba Diattara yàggut dara Idrissa Seck da ko delloo si waat ci li Les Échos wax moom bi mu nekkee directeur de campagne politique biñ ko destitué moom Yankoba Diattara moom mi nga xam moo nekkoon numéro 2 moom ak Mori Gueye mi nekkoon secrétaire national jeunesse bi ak Penda Ndaw mi nga xam moo nekkoon secrétaire national jeunesse féminine ñoom ñii ñëpp Idrissa Seck ginnaaw bi mu leen folle bi yàggul dara mu dellu si waat leen kon ku mel ni Yankoba Diattara moom dafa dellu si waat nekk directeur cabinet politique Mor Gueye bi mu ko indee bu defaat ko mu nekk jeunesse secrétaire national de la jeunesse Penda Ndaw mu jël poste du 3e adjointe au secrétaire du gouvernement du parti lii nag mi ngi koy def ci benn réunion bu de secrétariat bu restreint ci la Idrissa jëloon matuwaay yi. Mouhalim Info, Mouhamadoul Amine Diop. conseil des ministres délocalisé bi ñu naroon nasal amal fële si Kédougou dañ koo mujj dàq ba juróom-ñett fan si weeru mai ba nga xam ne njiitu réew mi demoon na fii di Tamba demoon Thiès demoon Sédhiou région bu Kédougou nag moo naroon na dalal conseil des ministres délocalisé boobu ñu naroon ko nasal amal ñaar fukki fan ak ñeent jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñaar si weeru avril ndaje boobu sax nag dañ koo mujj dàq ba juróom-ñett fan si weeru mai bee di ñëw laas nag moo biral bile information mais lan moo waral conseil des ministres délocalisé boobu ngi dàq ko ba léegi journal bi di laas dikkul si benn xibaar bu tax ñu dàq conseil des ministres boobu waa Benno Bokk Yaakaar bu Tamba sax dañoo naroon nasal dalal kooku di njiitu réew mi président Macky Sall benn dalal mucc ayub Ndeye Fatou Gueye Malick Info. Signaler une pirogue partie de Ngor dans la nuit pour rejoindre l'Espagne, au moins 50 vies en danger. ginnaaw bi ñu jotee benn xibaar bu ñuy xamal ni benn gaalu looco moo jóge fële ca waaxi Ngor ci bu benn waxtu guddi jotee jëm fële nga xam ni moo di Espagne xibaar bii nag di siiwal ñi ngi ko jot ci ñenn ñoo xamante ni bii bokkoon nañ ci dem bi ginnaaw bi ñu gàntal ndax gis anam bi ñu leen yóbboo waaye anam bi nga xam ni noonu la gaal gi mel moo tax ñu teel a dànkaafu ñoo xam ni jox nañ ci ñoom ni dinañ xamal way takk der yi ñu dénk wàllu géej gi ngir ñu jéem ci lu gaaw dab li nga xamante ni moo di gaal gi ngir jàpp ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem bala moo yeex ndax ni ñu gisee motoram waral moo tax ñu ngi xamal ba tey nii ci bi ñu jokkoo ñenn ñoo xamante ni bii seen rakk dafa bokkoon ci dem bi mu ñuy xamal ni dafa mujj gàntal dem bi ci ginnaaw waxtu yu néew mu ñuy fàttali tamit ni ñoom ñëpp kenn ku si ne joxe nga téeméeri junni ngir bëgg a dem ci li nga xamante ni bii moo di tukki bii ci fàttali nee nañ juróom benn fukk lañ woon waaye juróom fukki yi ñoo mujj dem waaye ñi si des dañoo gàntal ndax ni ñu gisee anamu biñ leen yóbboo awaaye gaal gi ni mu mel nga xam ni amul benn kaaraange. Cheikh Fall. États-Unis, un informaticien de 21 ans arrêté après la fuite de documents secrets.
alxamis bi ñu génn fukki fan ak ñett ci weeru avril ci bi digg bëccëg jotee ndaw lile dañ koo jàpp ngir lu soxal document yi nga xamante ni dañ ko doon nëbb fële ca kër gi ñu tudde Pentagone te mu réer ñu ko jàpp nag mooy police fédérale. Jacques mi nga xam ne moo am ñaar fukki at ak benn génnewuñ ci benn yoon loxoom. jàpp gi mi ngi am fële nga xam ni mooy nekk ci bët gànnaar jàpp penku bu Amérique. jàpp bi mën nañoo wax ni amul benn fitna. Jacques mi nag kër gii di kër yaayam mënees naa wax ni police bii di FBI mi ngi ko doon bàyyi ay gët. waaye dafa mel ni këru taskatu xibaar bii di New York Times may benn yoon ab moom dafa teel a jóg dem fi nga xam ne mooy kër yaayu Jacques di fa amal ay l'enquête ginnaaw bi ñu jëlee ci Washington Post moom mi ñu xamal ni këyit yi mi ngi woon ci biir internet bi ku ne mën na cee jot. lii nga xam ne mooy waa police tamit ñoom it xamal la ñu mel noonu ñi nga xam ne nag Jacques bi ñu koy jàpp mi ngi sol benn culotte ak benn t-shirt jël ay loxoom teg ko ci diggu boppam ñu pousse ko mu jëm ci oto bi ñuy woowee blindé ba pare daal di koy takkal ay lam. Jacques mi nag mënees naa wax ni tuuma yu rëy lañ teg ci ndoddam te am na ay laaj yu yaatu te yàgg yoo xamante ni mi ngi koy xaal ngir li ñeel kayit yi nga xamante ni dañ ko doon nëbb te mu rëcce. ñi ngi xamal ba tey ni kayit yi ñëpp mën nañ ko jot ci internet dinañ mën a xam Amérique yan réew la war a dem Amérique yan réew lay yëddu. lii nag moo waral daanaka ñi nga xam ne ñoom lañ jiite jënk l'armée bi ñu ngi jéem seen këm kàttan ba ñi nga xam te ni ñooy jot ci kayit yi ñu jéem leen a yemale. Cheikh Fall. Sabotage des rames du terre, la section de recherche entre en jeu pour identifier les 25 agents perturbateurs. ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo nekk fi nga xam ne moo di SETER ñoom dañoo déposé woon benn plainte mu jëm ci ñi nga xamante ni bii ay agent lañ doon fa liggéey toll si ñaar fukk ak juróom yi nga xam ni ñoom ñoo amaloon sabotage ci bi nga xamante ni bii soxna si di Mati Ñëng dàq nañ ko ci fi nga xamante ni bii mooy bërëb boo mu doon liggéeyee ndax nekk gi mu nekkoon kenn koo xamante ni bii moo doon yëngal ak doon def lépp loo xam daal moo jëm ci wàllu ñaxtu ca bërëb boobee di SETER. loolu nag moo tax agent yi taxawoon ci jàpp ci doon ci bañ ba tax na daal ñu perturbé woon li nga xam ni moo jëmoon ci wàllu yëngu teer bi bërki démb li ko dalee daanaka 5 heures du matin jëm 8 heures du matin. loolu nag ba mu amee ne tax na ba waa SETER ñoom porté nañ plainte pour daal ñaar fukki agent ak juróom ñu taxaw seeni biir xool leen. léegi nag loolu biñ ko war defee ba tey ñi nga xam ne ñoo takk der yi ñoom ñëw nañ ci bërëb yi ngir xool waaye ba tey jii nii ba ñuy jot bataaxal bi yëgal nañu ne amagul benn agent boo xam ne tegagum nañ ko loxo wala ñu am lenn luñ ko def waaye daal ak lu mën a am daal ki nga xam ni mooy directeur général bu SETER moom wax nañu daal porté na plainte waaye itam ñaar fukki agent yi ak juróom yi nga xam ne sabotage bi ñoom ñoo ko defoon nëbb caabi teer bi ñoom amul ni mu demee ñoom tam ñu jëlee leen foofu xam ñooy seen bërëbu liggéeykaay maanaam dàq leen Diop Baye Momar Mouhalim. xibaar fii ni ki nga xamante ni mooy Jean-Luc Mélenchon moom daal jokkalante ne ay kaddu ak ki nga xam ne moo di le président du PASTEF le président Ousmane Sonko ñoom nag li ñu doon wax weesuwul daal jéem a waxtaan ci relation yi nga xam ne France ak Sénégal am nañ ko waaye daal ëllëgu relation France ak Sénégal ci loolu lañ waxtaan. waaye itam ñoom daal xamal leen seen biir ñoom ñaar daal ñoo bokk benn pas-pas bi ñu am ci taxaw ak di xeex ci lépp loo xam dafay daal doon ay gouvernement yoo xam dañuy mel daal ñuy noot nit ñi ak daal ñoo xam dañuy fitnaal nit ñi ñoom nee nañ ñoo bokk xeex boobu ci côté boobu Diop Baye Mawad Mouhalim. tribunal de Dakar 4e retour de parquet pour Assane Diouf activiste bii di Assane Diouf mu mën la kon daal moom dana wéy nag di xaaraat ngir xam nag lan mooy dogalub yoon ci moom ginnaaw bi nga xamee ne jàppoon nañ ko depuis gaaw gi ñu génn ba léegi daal di koy nag defeere jébbal ko procureur jël ab dossier am jox ko doyen des juges Omar Maham Diallo boobaak léegi nag muy jaabante ci diggante tribunal ba ak fi nga xam ne fa la ñu ko teg muy commissariat ba tey jii nag moo nekk ñeenteeloon tey ci àjjuma ji bu ñu sukkandikoo ci avocat maître Moussa Sarr mu demaatoon ngir gisante ak ki nga xam ne moo di juge bi attakat bi waaye loolu mujjeewul sotti ba tax na kon dèjà delluwaat ci commissariat ba nu ko téye moom maître Moussa Sarr nag di xam ne daal kon nag moom il faut nag mu xaar kon ba semaine bii ñu dëgmal ngir xam lan mooy doon ak ëllëgëm ci ban dogal daal la attakat bi di jël ci moom ginnaaw bu gisee ak moom kon ni leen ko waxee léegi rek moom ñu ngi ko jàppoon depuis gaaw gi ñu génn ginnaaw ay kàddu
kaddu yooyu nañu def ko wax ci benn vidéo yoo xam ne kaddu ya daal nee ñu doon waar loolu teg ko ci ko kilifa gi président Macky Sall waaye itam di woote fitna gi ci lañ ko téye moom Assane Diouf mi nag daal di nag daal wax ne la ñu ko téye muy vidéo boobu vidéo lu yàgg boo xam ne jàppoon nañ ko ci ba condamné na ko ci te ka defoon nag moo di attakat bii fi nekkoon yàlla na ko yàlla doolu yë mën jéggal ci moom di Samba Sall moom daal nee na li ngeen may toppee jàppoon nañ ma ci waaye daal moom mel ne loolu mu wax daal enquêteurs yi doon ñoom dégguñu ko ba da koy defeere kon ba léegi ay mbiram mënagut a xam fan la dañu koy mandat de dépôt wala dañu koy bàyyi mu ñibbi wala daal la ñuy tekki moom yan ay mbir Assane Diouf kon dina xaar semaine bi ñu dëgmal altine ndax kat suba ginnaaw suba moom ñoom attakat yi duñu ko liggéey feet la ki ñoom di cëri Mouhalim ñu wax ne division des investigations criminelles ñi ngi ci ay pexe ngir daal di koy jàpp Bassirou Diomaye Faye secrétaire général parti Pastef daal dina réagir jaar ko ci page Facebook am boobaag léegi sax mën naa war naa mat waxtu wala mu ëpp ko ca la mu def na ca passe ba daal mooy lii ngeen di gis di wax ak ay mbokki partem ak yi nga xam ne xëyitam daal wala bokk ay an bi jàmbam ne daal inscription bii nga xam ne moom la ñuy ubbi fan yi te nit ñi daal di koy jël ak doole muy bindu ci liste électorale yi ak itam engagement bi nga xam ne nit ñi am nañ ko ci bracelet yi ñuy wooyee bracelet de la liberté nee na nag am na ñu mu sonal ci réew mi am na ñoo xam daf leen a sonal lool mu tax na mu jàpp ne daal xëy na yi ñuy wax comme ni ko Ousmane Sonko waxee daal mel na daal kon loolu moo waral ñu nekk di def ay pexe ngir jàpp ko ci aju waaye daal moom jàpp ne daal loolu nag maanaam bu ñu nangu benn yoon ñu di leen dugal ci yeneen wala boog di génn seen xel ci li ñuy jugtee mooy nañu nekk ci li ñu nekk rek bindu ci liste électorale yi te jënd ci bracelet liberté yi maa jum naan électronique mais bracelet yi nga xam ne parti Pastef ñoo koy jaay kon daal loolu la wax daal di jeexal nag ne focus 2024 kon Bassirou Diomaye Faye moom moo réagir noonu. Mouhalim info ci réewum France conseil constitutionnel daal dinay valider réforme des retraites yi nga xam ne fan yi moo fa jur coow ginnaaw ba ñu koy bon ci assemblée nationale di réforme boo xam ne nag liggéeykat yi moom daal dinañ koy naqarlu daal di koy contesté bu baax a baax ginnaaw bi mu daal di jàll amoon na sax nag ay motion de censure yoo xam topp na ci ngir daaneel gouvernement bu Elisabeth Borne mu jiwut sotti kon jàppale na conseil constitutionnel daal dinay dëggal nag réforme bi daal jàpp ne lu war a mën a jàll la loolu nag jur na ay rassemblement yu bari foofee ca réewum France intersyndical bi nga xam ne daal moo ëmb ñi nga xam ne bokk ñooy liggéeykat yi ña ngi woo président de la république di Emmanuel Macron mu bañ a promulguer li nga xam ne moo di réforme bi ndax jàpp na daal moom du leen arrangé te ñoom duñu ko nangu benn yoon daal nag wootee rassemblement foofee ca réew ma Elisabeth Borne mi nga xam ne mooy premier ministre itam daal moom jàpp na nag leen daal kenn gañëwut mbir mi daal kenn gañëwu ci jàpp na kon nag tey jii ginnaaw bi ko conseil constitutionnel daal di koy validé ay rassemblement yu bari am na ca France ay barab yu bari foofee ca France nag ci ay dëkk yooyu dem baak dikk ba ñi nga xam ne ñoo di liggéeykat yi dañu ko gàllankoor tey jii ci aljuma ji Mouhalim info. Boule faites et abonnez. Boule faites et abonnez. Boule faites et abonnez.